Giant TV. Giant TV. Télé Biller. Giant TV. Télé Bouwouf. Giant TV. Télé Bivinek Askalui. Giant TV. Télé Bimengogien. Giant TV. Giant TV. Giant TV. Giant TV. Sahit to magi sede, you go lose the
kulli an allah naka yalla afa mara jana yahbihi jama mutad bon yont yalla muhammad Thank you.
sen waxe bu ngeen gisee lu way man doon doon lepp ni sokki ko ci man ma da ci wax souf may bidiw asman ma até fofa adi fi ko na saman sen ci bi ak melom yu kemaane mana ko ma ci mom nga ci sen ni man ka anda I'm going to go
ayi bobo do sawar ko war nga mandi mali man sofa amadu amma mali wona da moy di ne yalla dal dal ne banal bilahi bo di bege firre jangal mi bata sal subhanallah subhanallah kontan subhanallah kontan subhanallah kadi ñu ko yebal fofu masallah bi ko ñu ba xaba xaba waye masallah ñu ni suñu xarit war ko lol suñu seññu suñu lepp tabarakallah moy ma momi tok ci ma jaar bu baax ñu ngal yalla yagal ko fi yalla yalla sam ko ko arbu ba ñu jaar bu baax ci am la haji la haji ñu yalla yalla baye fadi mom barke lu sallallahu alaihi wasallam di ñu suñu sëri ci xarit suñu sëri ci xarit imam sëri muxtar suñu baye dar moy nafsine muqaddim fi tijani awrele tanata danna ray moy dafiu mangi terya jelle dirma fitil dine dafiu ni bay sey dala xaar di mat sun adama mi tok waye di nuy rakam serigne ibrahima alfa mi ni tok mo bay sey dala xaar so gisee sama xol toy moy imam serigne muxtar mi dafa nek nit ko xamni u beugul ba tay federation bi nga xamanteni yag nañ ci di liggey dafa nek ko xamni a chaque fois ñu ñuy encourager di ñu ñaanal suñu jënd di jëm ñu bëti mu bëcc mu ñu ñaan ba kër ñu jël kon tay bu déplacer wu ñu and ak rakam ñu ci tant bu téw loolu lu reey la ci ñu sëriñ ñi ngi lay ñaanal yalla yalla ko def ko fan yalla ñu ci yagg téw ci barke rasul sallallahu alayhi wasallam amna bala ñu jëlat ta bi ñu bari ñu def rek nak lu do wax kaddu gi ki nga xamni ñu bari mom lañuy def moy alaji adama su ko defé mu jaar momi xam naan jaar rek ma sha Allah kon ñu def kaddu gi neena mi ngi nuyu mbokk yi fi dajé yépp neena nak réew bi mi koy tek ci kaddu l'islam muy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh neena mi ngi sant yalla bu baax di wax alhamdulillahi rabbil alamin waye di julli ci rasulullah di wax allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim neena mi ngi nuyu bay cheikhou tianaba bay abdourahim sek neena mi ngi jul nuyo bobu nak diko tek ci loxol magam sen xarit sen soppe serigne asek borom ndigal neena mag ñe la jox ndigal serigne muxtar neena mi ngi lay ñaanal yalla ya federation bi nga andal
te Serigne Souleymane Gueye nek président bi nek ci bop bi Serigne Makhtar neena sen liguey dafa rafet neena li ngeen liguey yilep ngir tarixam mam cheikhou tianabo bi neena mu ñew dox ci haqiqa ak sunna ba ngeen aksi fi ngeen aksi fay neena sa wayjur sa serigne bay cheikh ahmed tidiane sek serigne bi neena yalna yalla yok ci lera dolli yermandem neena bay cheikh ahmed tidiane dara ñew ni ci bes bi xol len ba ci yermande ngeen delo ko ko seeni aajo fañu ni zaayi ak ci baati serigne bi neena mom amul maqama ba neena jemu ko itam ndax mom moy sen lepp waye neena mom amna xol bu fess del ak yene ngir sen lepp defaru tay defaru ëlëk neena leppam defaru tiin tay ak ëlëk neena loolu mo waral Serigne Makhtar neena loolo waral mu ñew tay ji di len ndokkel di ndokkel jëm ji di Serigne Adama Seck di lepp nak di Serigne Adam di lepp Serigne Adam di rakam waye di xartam nak yalla boole len boole go xamni do boole ak magal rek la ñuy dund waye dañuy and fi dund ci yalla mu fess tel ak ormo ci boolem nak ku bokku ci tarixa bi waye boolem ci lidi bu yello ormo rek jox na la ko te ñaar jox na la ko neena bu doon liko gënal mom bi mu akke neena kon féré jox waye serigne ada du nangul lolu neena ko mu ni nak ci ñaanal len demal len fele mu delu ci wat tok waxtan ak mbolo mi bismillah ñu nangu ñaan amin Giant TV. Giant TV. Télé Bilère. Giant TV. Télé Bouwouf. Giant TV. Télé Bilère Klaskanoui. Giant TV. Télé Bilingo Kien. Giant TV. Giant TV. Giant TV. Giant TV.